bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa nabiyina muhammadin alamin wa ala alihi wa sahbihi altayibin altahirin wa man ixtafa athaarahum wa sanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyoob lislaam te di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla tawféex fu ngeen mën a nekk di sàkku ci yéen itam ñaan. di fas yéene tàmbali ak yéen tey ay jataay yoo xam ne dañ koy amal ci fan yi di ci jàngat ak di ci waxtaane tukki bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Xadim tukki woon ñu jële woon ko Sénégal yóbbu ko bitim réew ci kaw ay nattu ak ay tooñeel, muy tukki boo xam ne tukki bu rëy la ndax bari na ay xew-xew yu bari yu ci xew yoo xam ne lépp ay leçon la yoo xam ne dañ cee war a jànge. waaye muy tukki bu rëy itam boo xam ne li ko waraloon du lenn lu may rekk bëggoon a yëkkati kàddug yàlla mu féete kaw ba faaw ak sàmm li nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ak sauver diine ba kenn du ko fowe kenn du ko taqal kenn du ko naax saayal. tukki boobu kon moom lañ bëgg a fàttaliku fan yi insha allah ak di jàngat liñ ci mën a tiiree ci ay leçon, ndax xam ngeen ne weeru safar muy weeru diggu gàmmu mi ngi ñëw te ku wax weeru safar danga wax màggalug Tuuba te màggalug Tuuba googu tukki bi moom moo ko waraloon, ndax dañ ciy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi jóge woon Mbàkke Bari jëmoon Ndar pour wuy ci tubaab bi ñu war koo àtte ca loola ca lañ ko àttee ba génne ko réew mi yóbbu ko Gabon teg ko fa ay façon natt yu bari ak ay mettital yu bari mu jànkoonteeg coono bu bari itam foofa ci at yu yàgg yoo xam ne jege na juróom-ñetti at, lépp ngir liggéeyal yàlla waaye itam ngir kawel diine waaye ngir waggar ak sàmm li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. loolu moo tax kon ñu bëgg a amal jataay yi ngir fàttaliku tukki boobee. insha allah bu ko yàlla dogalee dinañ def ab laytaay bu gàtt bala ñuy dugg ci tukki bi dëgg-dëgg ak ci màggal ki dëgg-dëgg dinañ laytaayal waxtaan wi ci wax lislaam ci Sénégal ni mu fa duggee ak lenn ci xew-xew yoo xam ne xew na laata sëriñ bi di gane àdduna. waaye itam dinañ wax yenn ci yàqu-yàqu yi nga xam ne amoon na ci Sénégal, yàqu-yàqu yoo xam ne ci côté diine la nit ñi daan ko dund muy yu bari yoo xam ne jéggi woon na dayoo, waaye bi sëriñ bi ñëwee def na ci maanaam bay na ci waaram wu rëy ba yàq-yàq yooyu wàññeeku lool. ba tey itam dinañ waxtaane insha allah sëriñ bi bim ganee àdduna ba nekk ak waajuram ba waajuram génn àdduna nim tàmbalee ab wooteem dinañ ci wax insha allah. dinañ waxtaane itam sabab yi nga xam ne moo tax mu am problème diggam ak tubaab yi, li waral mu am ay problème diggam ak tubaab yi sabab yooyu danañ ko wax, ak itam sabab yi tax tubaab yi jàpp ko ba yóbbu ko génne ko réew mi yóbbu ko Gabon mu am fa at yu baree bari. ba tey dinañ waxtaane insha allah yoonu géej gi mooy bi mu jógee Mbàkke Bari jëm Ndar ba ni mu fa jógee dem Dakar ba dugg ca bato ba nañ ko yóbboo Gabon ak xew-xew yi nga xam ne xew na ci yoon wi ak liñ ca mën a jàng ñun ci ay leçon yooyu yëpp danañ ko waxtaane insha allahu taala. dinañ wax itam ni mu dellusee Sénégal ak cosaani màggalu Tuubaa gi, cosaan li fu mu jógee ak nako la ko sëriñ bi diglee ak nu mu ko daan defee moom ci boppam ak nu mu diglee ñu ko koy defee, loolu tam dinañ ko waxtaane insha allah. ba tey itam dinañ waxtaane importance su màggal gi
importance bi nga xam ne am na ko ci côté yu bari nag, ci côté diine ak ci côté ijtimaa muy social ak ci côté économique muy iqtisaad, moom tam danañ ko waxtaane insha allah. bu ñëwee ba ci mujjug waxtaan yi ñu andil leen lenn ci ay ndénkaane sëriñ bi yoo xam ne daana ko dénk jullit ñëpp, rawatina ay taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom. loolu kon insha allah mooy doon tomb yi nga xam ne dañ koy waxtaane ak yéen fan yii, muy doon benn silsila boo xam ne dañ koy amal bis bu set insha allahu taala ba keroog muy mat wala fu ko yàlla di yamale rek insha allah. kon bala ñuy dugg ci feeñuk sëriñ bi ak tukki bi ak màggal gi, ñu fàttali lu gàtt rek ci ne lislaam teel naa dugg Sénégal lool. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne lislaam teel na faa agsi lool, ndax li boroom xam-xami histoire yi wax, muy boroom xam-xami taarix yi, nee ñu lislaam mi ngi dugg Sénégal ci premier siècle ci gàddaay gi, muy alxarnul awwal alhijri, ci la lislaam dugg Sénégal. nee ñu mi ngi dugg Sénégal ci sababus soldaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Uqbatu bnu Naafi', nga xam ne moom moo ñëwoon ci Afrique soowu jant doon fa woote di fa tasaare lislaam, ba yenn ci ay soldaaram ñoo dugal lislaam Sénégal. te Uqba moomu ñu wax moom mi ngi faatu ci atum 683 ci miladiya. kon loolu day tegtale ne lislaam teel naa dugg Sénégal lool. waaye nag bi mu duggee Sénégal itam nag taxu ko woon a am doole, ndax booba ñi ci duggoon taxu koo bare. waaye mi ngi gën a am doole nag ginnaaw bi nga xamee ne ñi ñu tudde almurabitoon jóge nañ Maroc muy almaghribul arabi daal di ñëw nag Sénégal. boobu nag la lislaam gën a tasaaroo ci biir Sénégal, ñu bari xam ko, ñu bari tam jot ci. loolu sax moo tax mu dem ba Sénégal mujjoon nekk état islamique, muy am réew moo xam ne dañuy àttewoo lislaam, seen lépp ñu tëral ko ci lislaam. état islamique boobu mi ngi sosoo woon ci Fuuta ci atum 1776 ci miladiya. ki ko jiite woon mooy ku ñu doon wax Cheikh Souleymane ibnu Racine. moom moo sosoon état islamique boobu, nekk amirul muminin, ñuy àttewoo lislaam ci Sénégal, lépp ñu tëral ko ci lislaam. booba nag teewul am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne dañ daan jaamu ay xërëm, ñoo xam ne bokkuñu woon ci diine lislaam ba noppi tam gëmuñu ko woon. tax na ba ñooña daanañ gàllankoor diine luñ man, daan xeex ak kilifay diine ya fa nekkoon. ba sax Cheikh Souleymane ibnu Racine mii ñu wax léegi, ñooñu ñoo ko rey. jaam ko di xërëm yooyu nga xam ne dañoo contrôle lislaam, ñoom ñoo ko rey ci ab xare boo xam ne doon ko xare ak moom, doon dàqante ak moom ba rey ko ci atum 1780. ginnaaw bi mu faatoo moom Cheikh Souleymane moomu, ci lañ tànn al imam Abdul Qadir Kan mu daal di koy donnu ci xilaafa gi, daal di nekk amirul muminin, nekk ki jiite jullit ñi, daal di jiite état islamique boobu nekk Sénégal, nekkoon ca Fuuta. état islamique boobu daa wéy di continuer Sénégal di àttewoo ci lislaam, diine di fa tasaaroo ba ginnaaw bi nag bi nga xamee ne tubaab bi ñëw nañ Sénégal nag, muy colonialiste yi biñ ñëwee nag ñoom ñoo tas état islamique boobu, nga xam ne mi ngi tas ci atum 1881. bi nga xamee ne nag tubaab bi ko ñëw nañ Sénégal, ci lañ commencé nag dugal yàq-yàqu yu bari ci Sénégal. yàqu-yàqu yu bari ci diine mën naa wax ne mi ngi tàmbali bi tubaab bi ñëwee Sénégal. bi ñuy doog a ñëw itam am na kilifa diine yu bari yu jógoon jàmmaloo ak ñoom, doon xeex ak ñoom, ku ci mel ne Cheikh Souleymane Baal, ak ku mel ne almaami Abdul Qadir Kan moom ñu waxoon sànq, ak ku mel ne Cheikh Omar Foutiyu Taal, ak ku mel ne Mamba Jaxu Ba, ak Ahmadou Cheikhou, ak Mouhamadul Amin Dibasu, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom fonkoon nga diine, bëggoon nga diine ba tax nga jël sa ngànnaay ngir jàmmaloo tubaab yooyu, ngir yàqu-yàqu yooyu ñu andi woon ci Sénégal ak gàllankoor yooyu ñu andi woon Sénégal ngir gàllankoor diine, loolu dakk. waaye nag ñooña ñu bari ci ñoom tubaab bi daf leen rey, ñeneen ñu dàq leen, génne leen dëkk bi. ndax booba la ko waral mooy jaamukati xërëm yi dañoo ànd ak tubaab yi daal di contre nag kilifay diine yi, te boobu kilifay diine yi bareeguñ doole, ndax bareeguñ ñu doon topp,
ba noppi tam bu dee arme ñee ñoo leen ko ëppale ñee ñoo leen ko ëppale loolu tax na ba ñu ëpp ci ñoom dañ leen rey ñenn ñu génne leen kon dañuy taxaw fii tey rek incha allah ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu jataay doo ko dugg nag ci tukkib sëñ bi dëgg-dëgg ak màggal gi comme niñ ko waxee ak liñ ci mën a jàngee ci ay leçon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal te di leen sant ci teewlu bi ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi koy jaarale fii comme niñ ko dégge tey ji ñu tàmbali leen li nga xamante ni mooy tukkib sëriñ bi ak màggal gi ak li nga xamante ni mënees na ko ci jàngi ci ay leçon ñu ci ànd ak boroom xam-xam bu sell bi di oustaz Mouhamed Diagne mu nekk loo xamante ni ci ndigalam lan ko doon partagé depuis daaw jéeg ba ren ngir rek gën koo yaatal ak xam-xam bi nga xamante ni génn na ci mbokki taalibe yi man koo jariñoo bu baax a baax xam it lan moo tax a jóg màggal gi ak itam naka lan ko war a waajale ak it buñ demee ba dëkk bu sell ba naka lan fa war a mën a nekke ak lan la sëriñ bi gën a bëgg ci màggal gi ak lan la ci digle ak lan mooy li nga xamante ni moom lañ ci tere mu nekk ay waxtaan yu ama am solo yoo xamante ni bu ngeen nu dee topp fii ci Mawahibou 221 bis bu set rek dinañ leen dugalal benn fii ak màggal incha allah ngir rek njariñ li gën a yaatu waaye mbokk taalibe yi gën a xam comme niñ gisee tey moom oustaz Mouhamed Diagne mu tàmbalee ko ci li nga xamante ni mooy dugg lislaam ci Sénégal kon tàmbalee ci buur yi fi nekkoon ak naka la sëriñ bi nekkoon ak buur yi yoonu sëriñ bi Gabon dinañ gis ci waxtaan yi di ñëw yu ama am solo yoo xamante ni moom kii di oustaz Mouhamed Diagne dina ko yaatal ci biir jataay yi ak yenn xasida yi nga xamante ni ay xasida yi sant la ak xasida yi nga xamante ni ay tagg la yenn xasida yi nga xamante ni xasida yu taw xiida la yoo xamante ni sëriñ bi bind na ko jamono ji nga xamante ni moo ngi tumuranke ànd ak tubaab bi yu demee ni xamitu may yax si mu nii min ab darar yi nga xamante ni doon na ko bind ak it xaarooli yalkan yooyu yëpp xasida yi nga xamante ni yaa jumlatan xasida yoo xamante ni jamono ji mu ko doon bind moom sëriñ bi dafa nekkoon ci ay jafe-jafe nekk ci ay xat-xat waaye loolu lépp teewul toujours muy jeeneer boroomam di ko wékk boppam kon bu ngeen ci bëggee am lu leer dee leen topp fii ci Mawahibou 221 ngir tey abonné tey activer cloche bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu